marché ak chantier état bi préférence nationale ba ñu ca bëgg ak la ci am dëgg-dëgg l'observateur xëy di leeral ba boole kook Guy Marius Sagna muy sàkku ay gindi ci 9000 logements yu ñu attribué ay chinois lu aju ci entreprise sénégalaise na ca seen taxawaay néewee. tas assemblée nationale délai bi indi coow li délai de la discorde l'observateur moom la bind. l'observateur ñëw na ak ñu nit ci lu ñeel gaal ga suuxoon ca Falémé nee na kon am na ñeenti góor ak seen nas ndaw soo xamante ne ji seeni néew génnee nañu leen ci biir ndox ma mu yóbbu nag bilan ñi nga xamante ne ñoo ca faatu jóge nañu ci juróom-ñett léegi ñi ngi ci juróom-ñeenti doomi yaadama. Soleil national nañu autosuffisance alimentaire ci pexe taxawal brigade de sécurité ci la ñu jëm. Libération indi ak ñun ay xibaar yu jugee ci enquête bi waa DIC doon def ci waa ji moom première bête mi ngi ñuy leeralal li mu tuddee mafia organisée. bés bi le jour nañu déclaration politique générale bu premier ministre si près si loin kañ la xamee su ko ndax du doon suba loole dara leeru ca. point actu ñëw ak ñun ci coow li am ci direction CNCSU loolu la xëyee moom yéenekaay bi témoigné ñëw ak ñun ci jafe-jafe yi nga xamante ne ji kii di Joris Donkel di waa ji moom première bête mi ngi koy dund. Le Quotidien nañu crise am na ci secteur des médias état bi mi ngi nal entreprise yi. Le Sud Quotidien dikk ak ñun ci entreprise presse yi nga xamante ne ji daanaka jamono ji kuñ ci dimbiliwul doon nooy ndax ñëpp xëj blocage compte bancaire pression fiscale suspension convention commerciale. Les économistes xëy ci dellu si nee na presse bi dañu koo nale ko boor bu nekk yéenekaay bi di enquête xëyee loolu presse bi ak coono ak jafe-jafe yi ñuy dund jamono ji. Laas xamal nañu ne groupe Benno Bokk Yaakaar ci assemblée nationale liñ bëgg mooy la jëlee docteur Cheikh Dieng ca bopp ONAS ñu leeral ko. Bamba Kassé ci xët mu njëkku Laas yéenekaay nee na fa il faut que état bi na xam ne secteur médiatique am mi ngi ci danger. Rewmi Quotidien ñëw ñun ci màggalu Touba ren gi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalifa général des Mourides ak kàddu yi mu yëkkati démb journal bi moom la xëyee. L'Info ñëw ñun ci Guy Marius Sagna ak Abdou Mbow nee nañu ñu ngi gësam ministre yi bokk na ci ay question yoo xamante ne ji jébbal nañ ko gouvernement bi. Source A ñëw ñun ci réunion bi amoon kër Ousmane Sonko diggante ñi ñuy tuddee ay détenus politiques ak représentant secteur informel Sonko kàddu yu mu fa yëkkati journal bii di Source A tuddee ko coup de gueule. Le Mandat ñëw ak ñun ci radio télévision Sénégal muy RTS chronique de média d'état mi ngi ñu jox lu bari RTS ak nam soppee xar kanam ak la ñu fay gis léegi. Tribune dikk ak ñun ci fonctionnement système santé ci réew mi mu di wàllu paj mi gis na ne pajum Sénégal ci urgence la nekk aji wopp yi nekk ci danger. Yéenekaay bii di Public ñëw ak ñun ci noppi gi ñu noppi di seetaan entreprise yi ñuy entreprise presse yi ñuy tumuranke ak a sonn mu gis ne nag noppi googee bokk na ci li leen gën a sànk. jeexale ak wàllu tàggat yaram Alaaji Babacar record xëy na di ñu xibaar ne góolub Sénégal bii di Mory Diaw Nantes ak Lens ñoo ko doon tàllal loxo ngir mu ñëw football li leen waaye moom OM la jox kàddoom Alaaji Babacar.